Bismillahirrahmanirrahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla bu baax a baax te julli ci yonent bi, maa ngi jël nuyu gu ànd ak cofeel gu bari ak worma gu amul fu mu em di ko jébal xalif bi muy Cheikh Mahi Niass, di ci toftal Cheikh Macky Niass ak imam Cheikh Tidiane Cissé ak Cheikh Mahdi Niass ak Cheikh Mahi Cissé, di ko awale ci moom di nuyu njaboot gi yépp ak taalibe yi, rawatina nag gan yi nga xamante ne ñëw nañu teew ci bés bi te ji waajal bés bu mag, ñëw ci bërëb goo xam ne tamit tawféex ju bari ngi fi. porte-parole bi wax na ko sànq, fii tawféex rekk fi am, te loolu moo tax xam naa ne am na ñi yàkkamtoon ma ñëw fii, waaye nag maa leen gënoon yàkkamte foofu. maa ngi ko doon wax sànq, xalif bi ma njëkkee fëgg ci bunt bi dañ ma yëgaloon ne dafa demoon umra, ma toogaat diir fëggaat ñu ne ma bu mu jógee umra dafa jaar Maroc. loolu xawoon yéexal nag yoon wi, waaye sama xel mosu fee jóg ci yéene gi ma amoon ñëw ziyaare ko, ndokkale ko te ñaan ko mu ñaanal Sénégal, ñaanal ma ndax soxla naa ko te Sénégal soxla na ko, te su ma ko sakkoo fii sakkoo naa ko fi mu ko war a sakkoo. kon Niass, maa ngi lay sant bu baax a baax ci muñ gi ak nu mu ñu yombalalee mbir mi, mettre ñu ci à l'aise tamit ba ñu mattale ko ci aafiya, ba yàlla may ñu tal ak fekke ak tawfeex bu ñu mattale yéene gi muy teew gi ñu teew fii tey. fii nag dama fi am ay xarit yu bari, am fi ay soppe, te soppe yi li tax ma sopp leen mooy ni ma sopp Cheikh Ibrahima Niass. loolu ñi ma jege xam nañ ko ci man te lu yàgg la. asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo leen ziar. kon ñoo ko gisandoo muy visite bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye def na ko fii ci Medina Baye ci mercredi bi 11 septembre 2024 ci wàccaayu gàmmu gi. comme niñ ko gisee, ginnaaw bi mu nuyoo famille bi, nuyu xalifa bi, nuyu na invité yi, ginnaaw loolu ñëw na ci lu tax ñëwam biir Medina Baye xaw a tardé, mooy que ne dafa woowoon xalifa bi, ñu xamal ko ne ko xalifa bi dafa dem umra, te bi mu jógee umra après dafa jaar Maroc. loolu moo waraloon yéexaayu ñëwam ci biir Medina Baye. waaye ginnaaw bi loolu weesoo, président Bassirou Diomaye Faye wane na cofeelam ci li nga xam ne am na ko ci Baye Niass, mooy Sidi Barhama di ndamu Afrique. ñëw na ci wax ne moom taxawaayam ci biir diina ji dafa rafet ak ci biir Afrique, ak panafricanisme bi nga xam ne Sidi Barham mi ngi ko doon wootee. moom daal wane na cofeelam ak mbëggeel ci Cheikh Ibrahima. gannaaw loolu wane na tamit ne dina taxaw ci diine ji bu baax a baax ndax taxawaayu diine mooy baasu defar réew. loolu tax lépp li nga xam ne ñi ngi jëngu ci wàllu diine ñoom dinañ ci dugal seen loxo bu baax a baax ba njëkk ko. gannaaw loolu président Bassirou Diomaye Faye ñëw na ci liggéeyu Medina Baye yi nga xam ne war na fa am ci wàllu infrastructure. nee na lépp li nga xam ne moom mën na ko ci dina ko def incha allah. gannaaw ba loolu pare, président bi sàkku na fa ñaanal réew mi ak gouvernement bi, boo ko defee ñu mën a liggéey bi ñu sóobu ñu mën ko àggali, ndax dëkk bi jubal jubbanti bi ñu wootee ñu mën koo àggali. boo ko defee lépp li nga xam ne rek muy coono biir Sénégal incha allah dina wàññeeku bu jeexul. ko xam ci man te xam nañ ne lu sori la ci man, te xam nañu tamit sama royuwaay ci lu mu jàngale ak lu mu andi ci faydu, ak surtout ci taxawaay gu mu am ba jéggi Sénégal dem Afrique, defar ay nit fii, defar nit fu génn Sénégal, muy patriotisme d'un côté ak panafricanisme de l'autre. lépp lalu nag ci xam-xam goo man xam ne kenn mosu ko ci mën a challenge
maanaam muy wax nit dindi ko ba am ci dugg ci moom ndax li ko yàlla mooy ci xam-xam gu xóot yoo xamante ne bàyyi na ko fi kon wax naa la ko sànq nee naa dafa am lu ñu gëm laata yàlla di ñu nattoo nguur te fas yéene ko wéy di ko gëm tànk yàlla ak ñu bàyyi ci nguur te buñ fi jógee ñuy ñaan yàlla mu baaxee ñu continuer di ko gëm mooy diine gi nekk ci ñun ñu ciy góorgóorlu saa su ne waaye gëm na tamit lii defar réew diine ci ëpp wàll ndax gëm-gëm moo jiitu lu ne te lii defar réew ci doomu aadama yi lay jaar te lii defar doomu aadama yi ci diine la ndax yàlla bu wàccee doomu aadama lu mu ci toftal mooy wàcce tegal ko yoon gi nga xamante ne moom la war a toogee ci biir suuf te loolu diine ñu wax naka la mel. kon ñëpp ñoo xamante ne teewal nañu fi diine am responsabilité yu wéyal njàngale mag yi jàngale diine waaye tamit wan nit ñi royukaay ci ñi nga xamante ne ay kàngam lañu ci diine gi ñun suñu responsabilité mooy may leen cër gu mat sëkk wormal leen taxawu leen taxawaay gu wër ndax mission bi diis na te ñun ñoo leen ci war a jàppale ñun ñu yàlla nattoo ñu féete ci kaw ci wàllu àdduna muy réew mi waaye jookoo gi war a am ci diggante diine ak gouvernement bi muy état ñun lu ñu assumer la ndax doonte état bi laïque la ñun suñu conception laïcité nekkul ne yoon nu état nekkul ci diine gisewuñ ko noonu li ñu gëm mooy boo nekkee njiitum réew mi nga xamante ne nee nañu 90% yi ak jullit lañu 10% yi des gëm leneen. waaw mbokk yi loolu mooy li nga xam ne indiloo nañ leen ko tey ci information ci bis bi di leen wax ne ngeen continuer di abonné ci suñu chaîne bi di Combat Ardan TV asalaamaaleykum wa rahmatullah